siège Arfouta ci Podor Woyyii. Ndaxte ñun tey Podor ñoo njëkk sonn ci xiif. Ñoo njëkk sonn ci mbay bu doxul tan. Mo gëna sonn ci chômage xalé yi liggéey ñu. Moo tax tey Podor Woyyii ñëw ci def concert casserole pour mekkit boo xam ni jeunesse Podor mu ngi koy vivre ci chômage. Population Podor ñu ngi koy vivre ci problème agriculture ci département de Podor. Xale yi xëy Macky Sall gestul Podor ndaxte dig maanaam gambol bi mu ngi nii Podor kenn mënul am kër. Ñu jël Podor ñu def ko région de Podor. Defal Podor ay aménagement tool yu baax. Nañu jàppale jeunesse Podor si seen ba ku nekk war a def compétition électorale mu mën a am yàlleefam mën a participer librement dans la démocratie. Loolu moo tax Podor Woyyii ñëw def concert de casserole. Ñàkk problème Podor. Podor Podor naat. Macky Sall xamal ni Podor metti na. Macky Sall bul trahir comme Ablaye Daoud Diallo du ma trahiré Podor.